abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci beneen secret bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina wara soxal ñu bari. mbokk yi secret bi mooy lan, ci lan la jëm ak ci lan lay dox. mbokk yi secret bi mi ngi jëm ci wàllu noddu muy l'appel du muezzin. l'appel du muezzin wala l'appel de la prière muy noddu. mbokk yi noddu liñ ci xamoon li ko taxawoon a jóg mooy xamle ne am na waxtu julli wu jot, yëgal nit ñi ne leen waxtu julli sàngam jot na, tisbaar jot na wala tàkkusaan wala timis wala geewe wala suba. waaye mbokk yi ndekete noddu ay njariñam gën naa yaatu loolu. donte yëgle ne waxtu julli jot na wala xamle ne waxtu julli sàngam dugg si na moo ko tax a jóg, loolu mooy njariñam. waaye nag ay njariñam daa weesu loolu, daa gën a yaatu loolu. yeneen njariñ nag yi nga xam ne nodd am na ko yu jël xamle waxtu julli, yooyu ci lañ fas yéene ànd ak yéen. du yépp lañ bëgg a indi ndax yépp itam mënuñu ko indi ndax yaatu na, waaye dañ ciy jukki rek. dañ ciy jukki yenn rek seddoo koog yéen. bokk na ci njariñi noddu, day dalal kuy daanu ay rab wala muy say nga bëgg koo dalal, bëgg koo calmer, man nga jëfandikoo noddu dalal ko wala nga calmer ko. ni nga koy defee mooy bu nit ki dee daanu ay rab, di daanu di yuuxu rek wala muy xalangu rek wala muy dóor boppam rek, nga bëgg mu àndaat ak sagoom, dangay fexe ba jege nopp yi ndànk. dangay fexe ba jege nopp yi, les oreilles. nga njëkke ci noppum ndeyjoor bi muy oreille droite bi muy nopp ndeyjoor bi, moom ngay njëkk a jege. daa di wax baati nodd yi ba mu jeex, mu koy dégg. danga koy wax ca kaw nag ci nopp ndeyjoor bi ba mu jeex. waaw, bu la neexee nga ëf ko ca, tëfli ko ca. soo noppee nga daal di jege nopp càmmooñ ba mooy oreille gauche ba mooy nopp càmmooñ ba. nga daal di cay defaat lu mel ne la nga defoon ca nopp ndijoor ba, muy lan, waxaat baati nodd yi ba mu jeex. waaw, boo koy wax nag danga koy wax ca kaw mu di ko dégg. bu la neexee nga ëf ko wala nga tifli ko ca nopp càmmooñ boobu. waaw, loolu daal képp kuy sayati wala muy daanuy rab, moo xam day yuuxu wala day bëttër ñu ko wala muy xalangu wala muy dóor boppam, soo ko defalee incha allah dina dal, dina kalmewu. mbokk yi bokk na ci njariñu noddu, sooy tukki di génn sa kër wara dem baneen dëkk wala baneen bërëb, ñi nga dëkkal kër bu fekkee kenn da cee noddu sa ginnaaw, di nga dem ak jàmm dellusiwaat ak jàmm. kon loolu kat jar na képp kuy tukkeeti nga wax ñi ngay tàggu, ñi ngay bàyyi ci kër, moo xam say doom la wala say soxna la wala say jarbaat wala sa boroom kër wala say xarit wala say dëkkandoo, ñi ngay tàggu nga ne leen bu ma génnee kër gi kat, wala sax dangaa luyee ci kër wala noo mën a nekk ci kër ga daal, ñi ngay tàggu boo leen tàggoo nga ne leen bu ma leen wanee ginnaaw ba gisatu leen ma de, na ngeen noddu sama ginnaaw. lii daal lu am solo la. képp koo xam ne da ngay bàyyikoo ci kër di fas yéenee tukki war a bàyyikoo ci dëkk bi dem beneen dëkk, ñi nga bokkal kër
wala say mbokk wala say xarit wala say dëkkandoo boo ci waxee kenn ne ko bu ma demee ba gisatu leen ma na ngeen noddu sama ginnaaw képp kuy tukki daal ñu noddala sa ginnaaw di nga dem ci jàmm dox say soxla ci jàmm ba mu mat nga dellusiwaat ci jàmm fekkaat fi ñi nga tàggu woon ci jàmm incha allahu rabbi loolu beneen secret la ci noddu mbokk yi bokk na ci secret nodd yi booy dox guddi ragal seytaane lor la wala jinne wala njuuma seytaane wala rab wala jinne wala njuuma wala yeneen ak yeneen ya may bañ a tudd daal nga ragal loola lor ci guddi mbokk yi soo noddee di nga dox sa soxla ci guddi ba mu mat te dara du la mën a lor du seytaane du jinne du rab du njuuma du laneen ak laneen mbokk yi kon yii moom yeneen secret la ci nodd yoo xam ne bokkut ak xamle wala yëgle waxtu julli mbokk yi ginnaaw wax naa secret yi nag ma fàttali nodd nuñ koy defee donte ñu bari mën nañ ko waaye ñu gën a leeral rek nodd baat yi mooy lii allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala alfalah hayya ala alfalah allahu akbar laa ilaha illa allah kon mbokk yi loolu mooy baati noddu yi kon xam naa dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi la njariñ yay gën a yaatoo jaa ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh